ay say vidéo say parole nit dina juuma waaye nag yàlla bul nekk chasseur de prime parce que mun ñu comprendre yow vous attaquez nga leen di attaquer brutalement xëy rek bëgg indiwaat des analyses yoo xam ne man toujours dama naan gars yi li ma wax si ma jàmbal laa wax si des journalistes il peut avoir des informations si kër ga ñu njëkkante ko génnee xam nga àdduna yàlla bindee nit nu nekk waaye nag nit mooy nax boppam mais mënuñu nax yàlla. dëgg la gis nga temps changer veste dafa gaaw moo tax nag ñu bari naan xiifay sànke te ñàkk du mbokk. ah Modou Fall nee na daa banque maa ngi koy nuyu maa ngi lay nuyu frère. xiifay moom na dañoo xiif day sànke te ñàkk du mbokk. Cheikh Yérim c'est un grand journaliste tout le monde le sait reconnaître nañ ko mu nekk un professeur di jàngale mais nag dafa am yenn yoo xam ne âge bi ngay toll. waratu la da ngay moytu day def ay analyses yu pertinentes nit ñi di ñuy ñëw yenn saa yi nag dana juum nit day juum waaye nag mënoo ca dëkk loolu ni rek bu tàngee dëgg-dëgg rek ñu ne veste ba tourné na ko. mais Sénégal nag. xam nga Sénégal dañ ko bëgg jël def ko benn réew moo xam ne tout est yow daal sa intérêt rek nga war a suivre certes. intérêt nga war a topp waaye na doon loo xam ne lu lay jig la di jig réew mi. man de sama benn xarit wax na ma ko mu ne moom yow de xaw ma fan laa la war a mën a classé ma ne ko ci lan mu ne ma yow kat tey nga wax nii Ousmane suba nga wax nii Macky Sall ma ne ko mais moi j'ai pas besoin nekk fii ne Macky Sall kese la wala nekk fii ne Ousmane Sonko ñoom ñaar yëpp ñoo yem ci man di. waaw un journaliste xam nga ñoom. dafa am man xam nga dafa am canal man du ma journaliste sax man. non man du ma journaliste animatrice nga. je suis une animatrice. waaw mais fais attention yéen taxawal faruma au point que ñenn ñi parce que gis nga suñu métier bii dafa yàqu boo xamante ne man quand j'entends certaines personnes parler est-ce que xam nga ñun même au niveau du TikTok. Au niveau des statuts WhatsApp. dafa am say moromu nawle ñoo xamante ne ñu ngi toog ci plateau ñu la fay attaqué. sur des statuts yi ngay posté. waaw man nag j'attaque personne ci statut même ci parce que man damay respecter nit ki choix bi mu def parce que ñu ñëpp ay nit lañu. xam nga dafa am ku nekk nu cër buñ lay jox. cër nag nit a koy joxe. moo tax fan yii ñu ne moomale ma Pastef. dafa am métier yoo ma ne leen non su ma fi invité un opposant mon rôle c'est de défendre ki fi nekkul. wala ba essayer pousser sama invité à ce que mu wax. mais am na fenn foo xam ne da ngay juum. xam nga tax nga juum. lu tax yaa ngi teggi tuuma. teggi tuuma mooy lan. xam nga un journaliste dafa am lu leen formé. dañuy équidistant ci lépp loo xam ne day toucher seen corporation. dañuy nekk nit ñoo xam ne dañuy neutre parce que ñoom dafa am loo xam ne seen dañ leen ko jàngal. bu dee questionné danaa la question ouverte question fermée. moomul far. bu dee nag yenn pays yu développé yi. bu leen neexee ne leen revue mun nañ ànd ak politique yi. foofu la élite mais yow élite boobu fañ toll ak seen niveau de démocratie. ak na ñuy doxee. mais ñooñu am na maturité boo xam ne A la B la bu lu ànd ak yow boo deful lu du yoon dinañ ko wax mais nag dañuy dem ba découvrir ci Sénégal dernier moment yi que journalisme ñu baal ma dafa ñëw commencer perte seen ligne. mooy d'abord ba pare sax dañuy dem ba benn moment. mais bu ñu demee ba pays xam nga Sénégal du États-Unis journalistes yi dañ naan la déontologie journalistique l'éthique et le moral li ñu xam ci journaliste mooy politique yi bu ñu ñëwee ñoom ñooy doon presque dañuy jouer un régulateur mooy d'abord que toute question boo xam ne war nañ ko def te méngoog jamono te mën a defar ci lañ xamee Sénégal xamuñu yàq. mais dañu gis ni dañu dem ba benn moment dootoo gisati journalisme lan ngay gis. nit ki dem di wër un partisan. waaw loolu laa lay wax te loolu bu demee ba am non dama ne. xam nga un journaliste bu toog ci plateau ay question ay thèmes lay développer. sur ces thèmes tant que wàcc ci rek mënul dem un journaliste mënul jékki-jékki ne Sonko la wala Macky la wala lii mais dañu gis ni léegi da ngay gis nit koo xam ne da lay wan ni man Pastef laa nga gisaat kenn ne man Macky laa kenn ne kii la. loolu miinuñu ko woon ci Sénégal dafa amoon ay Dimina ay Sidi Lamine Niass amoon ay Baba Touré ainsi de suite. Maintenant la nouvelle génération. li bari dafa am lu leen remplacer mooy les nouvelles technologies les TikTok et les Instagram les problèmes de vue
mooy nan laay def ba ki ëpp tur kooku laay dem faral bu daanoo ma jël keneen dootul doon journaliste dootul doon métier. man loolu nag loolu laa lay wax nag xam nga journaliste dafa am lu la tënk. mooy cette éthique et déontologie. tout à fait. mi ñu lay wax. ñun lu ñu tonk en tant que parce que man je suis animatrice de base et présentatrice. li ñu lay wax mooy d'accueillir ton invité. et de le valoriser. ñun loolu ñu tënk. c'est différent du journalisme. Voilà c'est différent man mën naa fi toog léegi woyaan dara tënku ma. doo fi woyaane de. mais un vrai journaliste. waaw doo fi woyaane accès ci yenn ankay man sax du ma woyaan fi. doo fi woyaane de. yow fu mu ne nii yow laay woyaan plateau bi doo fi woyaane fii doo fi woyaane de doo ko fi woyaane fii moom doo ko fi woyaane. sama patron moo njëkkee doon ci woyaan bi. waaw doo ko fi woyaane yaa comprendre. mais man dafa am ñoo xamante ne mënuma comprendre au fait. gis nga man su ma demee ci Pastef je suis très à l'aise su ma demee APR je suis très bien. parce que xooluma lu ci neex nit ki. balaa ngeen koy xam bàyyi ba lëndi ma teg fi waa Pastef waa APR dañuy tàccu. waaw yow doomu Cheikh Yérim nga. dañuy tàccu. doomu Cheikh Yérim yow li nga fi toog nii moo tax may xaw a kii nii tuuti parce que en fait pour man loolu mooy def harmonie débat bi. non je sais xam nga le débat xam nga loo wax rek ma ne gonga. loo wax rek ma ne non c'est pas comme ça parce que parce que benn ça quand même. xam nga tax benn mais dafa am ñoo xamante ne dem nañ ba mu jaral leen mais man dama leen di déglu man j'ai peur. les journalistes du projet. man et puis ñu may attaqué sama statut ñoom lay waxal man dama tiit. quand j'ai félicité Bassirou Diomaye Faye ci discours bu mu def au niveau ci cérémonie bi mu doon amal ci hommage bi ñu doon rendre maître Abdoulaye Wade suñu maam ji mais lu ne dégg naa ko xanaa tey ñun de ñoo ko def nii waaw diw de moo ko def nii ba pare kilifa moomul gaaruwaale Diomaye kan la gaaruwaale foofu Diomaye discours bi ñu ko bindal. il a fait un beau discours. il a même utilisé certaines paroles de Abdoulaye Wade. et ça a posé problème nag. non ça ne posera aucun problème. ça a posé problème des journalistes du Pastef. waaw mais ñoom ñoo am problème. léegi nag man li ma leen di wax. xam nga yow dëgg fa neex yàlla. gis nga un homme célèbre. man ou une femme célèbre. man Ousmane dama ko bëgg. ndeysaan parce que nit la. ndeysaan jullit la doomu aadama la. ndeysaan Ousmane xamuma di. ndeysaan bu ma ko bañee kan mooy sonn du man. ndeysaan waaw Macky Sall dafa ma xam su ma ko bañee kuy sonn du man. ndeysaan soo bañee ku la xamul coono bi du ci yow lay jógee. on n'a pas besoin de ça on a juste besoin que nit ki bu poser acte. parce que yow tey waxuma si yow parce que defoo dara. mis boo en tant que politicien tey boo posé benn acte boo xam ne Zeyna war na cee wax dama ciy wax parce que. c'est normal sama métier moo ko laaj. léegi nag loolu nit yi dem nañ ba perte fil conduite boobu noonu. waaw xam nga nit ñi ma wax la benn question gis nga nit ñi boo leen di. te muy commencé ci ñi nga wax nii mooy ñoom Cheikh Yérim Seck xam nga nit ñi nga xam ne peut-être tey référence la ñu war a mën a. xam nga àdduna benn mag bu baax dafa ne. bu fekkee ne loolu def rek yaa ngi sóor nit ñi li ngay def du àgg. yow nekk ci li nga nekk te na nekk lu baax ci loo gëm. te na ci jaamu yàlla jiitu ak gëm yàlla. leneen lu ñu wax nag. ñoom seen bonus la. yàlla baax na. alors ñu jeexale juste avant kii di Cheikh Thioro Mbacké. démissionné na ci poste vice-président. voilà démission du député Cheikh Thioro Mbacké de son poste de vice-président loolu moom léegi la nouvelle bu kii la. léegi la ci poste. lu tax mu démissionné. je sais pas. Il y a un autre qui a démissionné je pense ouais. Il y a un autre qui a démissionné Ismaïla Diallo député de la 15e législature. dafa démissionné. waaw j'ai décidé de démissionner de mes fonctions de vice-président de l'Assemblée nationale. Cette décision m'inscrit dans un esprit de responsabilité et de fidélité à mon engagement. Je sais pas ban engagement nag mais c'est ce qu'il a dit donc ñaari yi moom tey daal dinañuy démissionner ci seen poste vice-président. gis nga ñaar ñooñu. waaw man sama yoon nekkul ci ñoom. ñu tax c'est des députés assemblée bi gën a. oui Cheikh nul Mbacké moom day wax lu ëpp moom. kooku moom lu ëpp lay wax assemblée bi gën a nul ci histoire politique du Sénégal mooy 15e législature bi. déet tey nga bañ a wax loolu. nekkewuñ fa du dul parparloo seen parti. ak ça a toujours été comme ça. ak neex non mais dafa am loo xam ne dañ ko woote woon. waaye rupture ñun on croyait que ni dafay am rupture ci lépp. d'accord rawatina ak assemblée nationale. ñoom daal ñoom la. pas de commentaire. commentaire waaye doo commenter. pas de commentaire. nan dem ci leneen.
nañ dem ci leneen. alors seen coalition ban programme ngeen am ci bés yi ñu jëm. bon la coalition force d'opposition républicaine dañuy am nañ réunion à partir d'aujourd'hui à partir le soir après ce sera suivi benn conférence de presse bu ñu war a def le dimanche à partir de 15h et nous convions tous les journalistes ak journalistes yëpp pour ñëw wuy suñu on va parler de l'actualité concernant le pays mooy sur le plan économique social et tout ak tamit l'hivernage bi di ñëw et concernant le processus électoral ci élection yi ñu jëm la position de notre coalition bu dimanche thèmes yu bari dañ ci waxtaan et ce sera suivi ay tournées yoo xam ne dañ ko bëgg a def national dañ ko bëgg a def au niveau de la coalition nous sommes en train boo xoolee au niveau médiatique nous sommes parmi les coalitions yu gën a nekk nañ coalition bu gën a exister au niveau des plateaux parce que li ñu gëm vous communiquez beaucoup troisièmement que nous avons dañu am ligne am vision boo xam ne futuriste pour ce pays pour nit ñi def ba soulager la souffrance des populations tamit dénoncer yenn manquements yu am léegi nga gis nawet bi commencé na il faut que le gouvernement s'en préoccupe pour jiwu bi intrant et puis ñu def ay mesures pour yenn zones yoo xam ne c'est des zones yoo xam ne dañu inondé woon comme lu mel ni Pikine Guédiawaye mooy région de Dakar ak tamit la région de Diourbel plus particulièrement Touba ak tamit le sud ak le Sénégal oriental yooyu yëpp gouvernement mën na si jël ak tamit période de soudure boo xam ne bootu paysans yi dañ si dem. d'accord am na solo boo xam ne day metti moo tax. d'accord alors tey en tant que porteur de voix koo xamante ne peut-être tu aspires à diriger ce Sénégal. léegi la ñuy jot ab information détention de drogue le danseur de Wally Ballago Seck Ndiapouzo arrêté par la brigade de recherche bu Kër Massar tey boo doon lancer message ban message ngay lancer cette nouvelle génération bi nga xamante ne on a tendance à être dans des appartements di utiliser yenn produits yi ñii di naan ay suus ak des choses yoo xamante ne vraiment lu ñu war a mën a xoolaat la parce que bu ñu nee Sénégal ne jeunesse bi ñoo dominer donc cette jeunesse yi elle n'est pas consciente on doit avoir peur tey boo doon lancer message ban message ngay lancer à l'encontre de cette fléau à cette jeunesse de notre pays àdduna musu du yomb te du musa yomb même boo amee sax du yomb parce que ket nga nekk je pense que ay drogue ay yooyu yàkkamti sa avenir la nit ki lu mu war a tënk ci boppam bu tollee si ndaw war a jàng mu jàng bu waree wut métier mu wut métier et tamit je lance à cet appel aux parents sur l'éducation de base parce que si mais lépp loo gis nga leptoo faytoo parce que man suma maam daana ma wax ne ma bor bi ngeen di fay moytu leen bor boobu nekk lu luur pour bu ngeen fi jógee ñu naan ca mbay xale yi il faut que ñuy waxtaan ak ñoom jot na ñuy gën wax nag ak sa njaboot du tàyyi du doy fa ñuy dugg naam duñ ko xam waaye nag da ngay bay sa waar on a vu que si année yi yëpp bu ñuy wax ay question de drogue la ñuy wax bu ñu jógee ci drogue dañuy wax question de déprostitution yu ñuy utiliser di wax mooy xale yoo xam ne comme bu njëkk dañ daan wax ay kii juvénile ay lu nekk ay homosexualité lu ko indi mooy dualité boo xam ne au sommet ku nekk da nga bëgg a atteindre benn objectif boo xam ne souvent bu xëy na du la jik mooy njëkkanteeg sa àdduna dama war a am diw am na dama war a am déedéet àdduna du noonu nit day def yëfu nit bu dépassé yëfu nit rek dugg ci musiba te bu duggee ci musiba du baax ci moom waaye du baax ci ay parents xale yi nañ leen dimbali moo tax ñu am mag te yërëm ndaw xale yi nañ leen sàmm xale yi nañ leen ubbil bañ leen a tëjal parce que parent bi ni mu ci amoo responsabilité noonu la mbedd bi amee tamit responsabilité si kii. nga yar nag ba yaakaar ne yaa parce ci que mbedd bi ñëw këf ko. dañ nekk ci monde boo xam ne perte valeur dafa gaaw. te lii ñëw di gane ci suñu société yi duñ ko mën a maîtriser mais loolu lépp lu koy indi fondement bi mooy fexe ba doom yi ñu yor ñu teel leen a tàggat ci wutum xam-xam ak tamit wutum liggéey te tamit am na foo xam ne gouvernement mënu ko mais am na loo xam ne gouvernement mën na ko mooy des conditions xam nga toujours pauvreté bu ñëwee lépp gane ci souvent c'est les pays les plus pauvres la ñuy tuddee yenn yi
te ñun dañoo nangu en Afrique que nous sommes des pays au contraire que nous sommes des pays les plus riches. xam nga lu ñu def. mooy nan la ñuy construire l'humain mooy ni ñuy defaree nit tàggat ko ci xel ci xam-xam accompagner ko. c'est ces programmes moo tax à chaque fois je lance un défi je dis que le gouvernement doit changer l'ossature de l'éducation surtout nag parce que je ne peux pas comprendre nga jóge 6e ba terminale théorie rek ngay mën doo mën pratique boo génnee souvent boo génnee à l'université ay stage ngay dawi pour mën a liggéey wala da ngay demaat ci des centres de formation pourquoi du ñuy changer ossature bi à partir de CM2 ñenn ñoo xam ne dañ leen di orienter selon la psychologie ou la sociologie du temps ñu war a def métier ñu créer des centres de formation de métiers ou des lycées techniques nga xam ne dina mën a permettre à ces élèves ñenn ñi war a progresser jëm université en ce moment état bi dina mën a gagner de plus mooy s'ils ont de métiers avant ñuy àgg bac dana mën a liggéeyal seen bopp bu soutenir seen éducation pour mën a def de l'enseignement supérieur mais loolu du commencer si benn ñaar c'est un processus processus boobu la ñu war a jëmbat ñaareel bi la diversification mooy d'abord comment freiner l'exode rural parce que kay jógee dëkk bi du ñëw fi muy ñëw def si gane si li mu fi fekk mën na ñëw sax romb ko parce que day yaakaar lu mu def noonu la moo tax comment freiner cet exode nan la ñu war a defee des investissements au niveau des terroirs yoo xam ne sont moins avancés ñu leen di avancer sur ni ñuy defee investissement bi foofu au niveau de l'agriculture boo xam ne dañ koy diversifier dans la technologie ak yooyu mu doon benn saisonnière nan la ñuy mën a defee ba industrialiser certaines zones minières industrie bi ni ñu koy gën a accompagner ci suuf parce que c'est seul en Afrique ngay dem foo xam ne day am ay mines cette population mooy gën a pauvre que cette richesse. D'accord yooyu yëpp c'est des corrections à faire. je pense que parents yi pour muy déglu rafetul. wala tamit métti na ngay dégg sa doom si yenn yi waaye nag drogue di ko jaay wala di ko importer amul njariñ parce que luy yàq société la te ñi si nekk tamit yàlla na yàlla dëpp leen ba ñu duggaat ci yeneen du dul lool. d'accord tàggatoo. bon di am mbégte di ñëw di teewaat ci sa émission. mu nekk occasion yu ñuy may pour ñuy exprimer wu ak Sénégalais yi bu baaxee suñu borom la bu safaanoo ay nit rek lañ dañu am ay rëcc di juum di wax ni di sant suñu kilifa yi rawatina ak suñuy wayjur suñu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak Sénégalais yëpp di wax ni allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. alors mu ngi noonu en tout cas sur le cas Ndiaye Zo xale la. waaw ñàkkagul dara amagul dara bay ñàkk dañ koy masaw rek parce que njuumte du wees njuumte moom du wees donc mën na ci comme dugg na ci mën na ci génnaat ba jëlaat sa vie am mi nekk ci li nga xamante ne peut-être ci la war a mën a nekk donc di masaw li nga xam ne moom mooy staff randam parce que mënuñu ko ci génne ci la bokk di masaw son patron Wally Ballago Seck alors Abdou Sow champion de boxe international mi nga xam ne ab sénégalais la 3 fois champion Sénégal waaw 3 fois champion Sénégal champion zone 2 d'Afrique champion des pays Magic Bing Tunisie 2006 4 fois champion d'Afrique moom daal jël na champion yëpp waaye man li ma jaaxal man Sénégal lu tax ñuy suul